Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne moo waral bisu tey bii di ñaan sëñ Muntaxa sunu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ba naar yi mu naalal Sëriñ Tuubaa mu eggale ko te lépp ànd ak ngërëmal buur bi tabaraka wa taala noonu sant ñi fi teew ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ci bis bu tedd bii nga xam ne ci la Cheikh Mahamadou Moustapha al Karim indi woon Cheikh Ahmadou Bamba ci dëkkam bi mu gënoon a bëgg muy Tuubaa Mahruusa bis boo xam ne indi na lu bare ndax Cheikh Ahmadou Bamba li muy sos Tuubaa lislaam a taxaw dëkk sos suñu borom jàpp ca bu baax a baax ndax dëkk boo xam ne da nga koo sos ngir lislaam mu toll ci un siècle mu nekk la deuxième capitale du pays kooku jagleel suñu borom ak Serigne Touba fa mu tegoon tabaraka wa taala teg fa yonent bi Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam teg fa alquranul karim fa dëkk bi jagleel ko ko waj'alhu dahban maskana taallumi wa mawdia alfikrati wa tafahum foofee la gënoon a bëgg Cheikh Mouhamadou Moustapha indi ko fi ci bis bii nga xam ne mooy bisu tey kon nag ñu ngi sant bu baax sëñ imam Ñang njëkk a wax sëñ Habib Gaye xam ngeen sëñ Gana Messere ni ñu demee suñu xarit la suñu wëlëre la te itam kenn ku ne xam na ni mu demee ci Sëñ Tuubaa ak ni mu ko xamee ak ni mu koy royee alhamdulilah rabbil alamin soo xam ne sa liggéey bépp mooy yàlla nee na yonent bi nee na Sëñ Tuubaa nee na ba noppi nga fab sa tànk teg ko fa mu ko tegoon te yemoo ca wax jërë alhamdulilah rabbil alamin kooka day àgg ca fa sëriñ ba doon wax ne ku baax ku ne kenn ku ne la nga baax de la bokk kon bokkum Sëñ Tuubaa la ci wàllu bokk ji bi rek ay waxam te nu mu gën a leere ba nga xam ne ku jàng ku jàngul kenn ku ne dana wàcc sa niveau xamal la kan mooy Cheikh Ahmadou Khadim kon suñu gànnañ ñi di lay sant bu baax a baax di la bu baax di sant itam ci jëf ji nga def nga xam ne nga nga koy seeral sunu borom ndax moo taxoon ngay def ak sëñ Tuubaa moo di complexe bi nga def ay jumaa ak nga fay def ak béréb jàngukaay ak la nga def lépp mel na ne lépp lu ñu la jox ci sëñ Tuubaa rek delloo nga ko sëñ Tuubaa te kenn ku ne noonu la war a def ci ñun waaw alhamdulilah maa ngi ci sant bu baax di ñaan ñu nekk suñu lay te yeneen topp ci man de sama xol sedd na ndax at mu ne nii nga koy def waaye loo mën a jàpp nga bàyyi ko ñëw taxaw waxtaan ci bis bi ni koy doxale bu ñu xëyee di ko def ba takkusaan mu door a wàcc bis bu ne la mu woo lañ fa war a woote mooy jikko yi borom bis ba te waxtaanee yow jikko yi borom bis ba loolu moom ci amal njëriñ waaye du doon fàttali ko rek doonte fay ne dikkiraa téléphone moom waaye nag jéem a roy ci jëm daan jëf la daan digle ndax moom suñu borom la ko indi woon muy defar doomu aadama ndax njàng nag doctrinam moom du bàyyiwul benn hasard ndax lépp da koo teg ci yàlla ak yonent bi ci la ko teg alxuraanul karim kon Sëriñ Tuubaa moom ngeen di xam ne alhamdulilah suñu borom def nag mu doon koo xam ne générosité ki ne wax ne yaa malikal mulki yaa man jalla xawli yaa xam jamial wara yàlla mi muy ñaan ne ko lépp loo bind rek yërëm ko kooku defe naa ne xelam ak xalaatam doxalinam lu mat a roy la dañ ko waroon di jàngale ci école bi nga xam ne mooy
yor moo nekk Sénégal dañ ko war a jàng parce que personnalité lañu am boo xam ne kenn mawu ci xam-xam bu doon ña nga xam ne ña nga am rabale am ay ñeneen ak ñeneen Aristote ak ñeneen ñoom ñu féete woon foofa defal na leen ay école waaye kenn ku ko gën a mérité Serigne Touba amul ci àddina parce que xalaatam dafa mën a yor àddina ndax ñun ñëpp dafa tënk def de façon succincte de manière succincte la jël li nga xam ne moom la borom fu xaaw yëpp mu jàng ko résumé nu ko defal ñu ko versification lu ci bare bari ba mu neex a mokkal mu jàngal ñu ko ba nga xam ne substance ko la ne ci biir la cay essentiel dañuy fexe ba ñu am entendement ko moo tax mu naan waj'alhu dahban maskana ta'allumi wa mawdi'a fikrati wa tafahum neex na trop ci wax waaye nag dàq na ci kay wax ci lu baax ñu dégg ko ñu dégg la muy wax ñu dellu ci sëriñ bi ki nga xam ne li nga am yéene na la boo ko amul mu wutale la li mu def ci xam-xam dafa jaar ci téere xam-xam yépp résumé ko yombalal ko lool gàttal ko ba pare teg ko suñu disposition te booba ordinateur amagul boobu roon la ordinateur joué te booba téere yi dafa jafe mu baaxe ko ñépp ngir bëgg fop yoon woowu nga xam ne mooy yoonu njub nga doon wax léegi mu ñëpp man cee jaar yërëmante ñëpp nekk benn kenn ku ne doo tooñ ku la tooñ nga jéggal ko te koo man ci jàppale ko nga jàppale ko gis nañ ne nasaraan bi bu ndoxatal na ko yóbbu nañ ko 33 ans yoo xam ne dañ ko privé de sa liberté amul liberté 33 ans te fa boo xam ne afawtu an al-a'daa'i turan bi wajhi man nafaahum bi ghayri sarmadan lastu adfa'u c'est ça qui est intéressant boo ko doon seet ci anglais I don't retaliate I won't retaliate I will not retaliate mooy duma fayu moo indi lépp boo gisee ñi nga xam ne ñoo ñu jëloon en captivité jaarale ko ci njaam jaarale ko ci impérialisme jaarale ko ci colonisation na mais parce que ñoom ci ñu bare bari boo fekkee da ngaa nekk résistant dañ lay jeexal ndax dañuy ragal nga fayu am na ñoo xam ne ba ci ku mel ne Kadhafi bi ñu ko reyee dañ koo def dóom sànni ko wala boog ñu nëbbu balam parce que xam nañ ne mbokk ya tôt ou tard danañ mas a fay yoon te moo indi addina ji fii mu toll nii ci aw ay waaye moom dafa wax ne du ma fayu liñ ma daj yóbbu ma fu ne lu ne ma daj ko jéggal naa leen te du ma fayu c'est très important loolu mu ci tegu léegi nag gis ñaari nit nekk ci génn kër gi fa mën a ne ñu ñàkk fayda tax ñu xàjjaloo te gis jullit bi wër te fanaanoo mer ci këram waaye Serigne Touba xoolal ma foofee mu toll waaw la mu daj fanweeri at ak ñett mu daj ko na ko ci loxo yi jàmbur ba noppi ne jéggal naa leen waaye nag du ma fayu yooyu nag foofee ma gën a ñu baree bari ci jikko ndax nit mën na laa tooñ nga di ko xaare feneen wala nga di ko xaare feneen kon suñu gànna nañ ko waxee alhamdulilah dégg nañ ko bu baax te noonu ñaan yu bari ñu ko déggee ñu jëfe ko noonu jéem a am jikko yu rafet yooyu mooy jikko yu Xaadimu Rasuul jikko yu Xaadimu Rasuul dina ko ci njaboot gi itam muy njabootam képp kenn ku ne yar na la jàngal na la tolloole ko itam ci kenn ku ne maqaama ma nga am mérite ba nga am mu jox la koo xam ne sax du woon sa waajur wala mbokk gi taxul mu demee noonu ak foo mën a jóge la nga def ca la lay àttee moo tax cheikh si
am fi Cheikh Socé tey jii lam defoon ci moom kenn mënatu koo dindi kenn mënu koo dindi moo tax alhamdulilah séddale bu am solo ak maye bu am solo la def moo tax gis nga cheikh bi ci boppam bi mu sosee dëkk bi da cee boole ñëpp kenn ko ne lay samini rek mu jox la ko waaw kon alhamdulilah day daal di dëggal li mu waxoon ne kenn ku ne li nga baax rek laa bokk ak yow moom Serigne Touba kon alhamdulilah ñu koy sant bu baax a baax di ñaan suñu borom yokk leeram te taasu ci barkeem ci waxtu wu ne ku mat a xamle la ndax yaakaar naa ni wëmpale ko rek waaye kenn bañu ñàkk koo xam nag mën naa am yéen ñi nga xam ne seeni pexe ci waxtu wu ne mooy di ko xamle bari na lu ngeen fi liggéey loo xam ni wax dëgg yàlla loolu ngeen a sant bu baax a baax man ngeen a sant bu baax ndax fi liggéey seen bu baax ngeen di yow ci ngeen di dox ci ngeen di nelaw ci ngeen di liggéey ci ngeen di def lu ngeen di def waxtu wu ne ngeen sëñ Tuubaa ñu sant te dañ ko war a ku mel noonu boo ko amee cim réew dafa mën a indi développement xoolal màggalu Tuubaa 480 à peu près milliards ku ko mën lu ko mën a indi cim réew te bi ñu defee statistique yooyu yàgg na ab équipe bu wóor ñoo ñëw gëstu ba xam loolu am réew nga gis mu am hémorragie monétaire loo xam ne dafay génn réew ma moo xam lu ñu ko mën a génne te bari na façon mën na jaar ci pèlerinage mën na jaar ci façon bu leen génn réew mi mais màggal bi ci fukki fan ak juróom dana dellu si waat loolu ci biir Sénégal lu am solo la yooyu yëpp dafa matal te loolu jikko ju rafet ko indi muy jikko yu Sëriñ Tuubaa moo ko indi kon njariñam bari boo seetee 100 kilomètres à la ronde autour de Touba ay baykat ñooy jógee fu ne indi seen i saret bu ñuy ñëw loxo yi neen la ñuy indi bu ñuy dellu danañ am xaalis amul dund lu ñuy wax biir de soudure am lu mën a sudurloo ba nawet bi jàll alhamdulilahi rabbil alamin kooka te jàppale na état ci rôle ba mu war a jouer ci réew mi muy rôle régalien loolu Sëriñ Tuubaa def na kon alhamdulilah ku mel noonu ba noppi yéene na lépp la nga yor lépp mu bàyyi ko yow dooleel ñëpp alhamdulilah rabbil alamin kenn mu ngeen a fay seen jëf yàlla ñu am fay yàlla leen fay dana lay si waaye nag da nga cay joxewaat exemple ndax lépp lu dama sa jox rek delloo nga loola waat Sëriñ Tuubaa te loolu dana leer ni le 20 incha allah kon ñi ci des ñu ngeen di sant bu baax ñu fi teew góor ak jigéen mag ak ndaw ñun taalibe yi ñun xarit yi ñun mbokk yi ñun am di jàmm yi maa ngi sant ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ndax lu ñu xew la rek wax dëgg yàlla kenn ku ne xam nañ ne boo ko mënoon a jël en charge yow dong da nga koy jël te loolu ngeen ma wax sama xol sedd na ci lool ak fu waay mën a nekk waaw mu ngi wër Baala mu ngi wër Tëngéej mu ngi wër Touba mu ngi wër Dakar mu ngi nekk à l'étranger ñëpp koo xam ne rek sunu wënëre ga gis nañu sa taxawaay ci ñun ci sa farlu ci ñun ndax dëgg yàlla tey itam day seenu baax rek waaye gaa ngi ci dañuy jàpp ne ay noo bokk rek suñ tubaab nu boole ñu bokk nekk taalibe waaye yàlla def na fi ngeen tege fi ngeen ma teg xam nañ ko bu baax waaye teewul ay noo bokk ay bokki taalibe rek daal ñu jàpp ndax noonu la war a demee suñ tubaab noonu la war a demee waaw ñu rek la kon ñoo ngi sant bu baax daayira yi itam fépp fu fi nekk muy daayira ñu nekk Italie te àddina bi suñu Amadou ñaan yor ko mu wër àddina bi yëpp nga xam ne ci seen groupe WhatsApp lañu yor li ñuy def lépp maa ngi koy gis daayira man dama doori ni bii nga xam ne suñu sax doo ko jiite sëñ Abdoulaye nga santal ma leen itam waaw kenn ku ne boo sañoon guddeeg bëccëg luy sama soxla rek yow doomu yaa ko defal sa bopp keneen ñu ci bopp waaw te gis nañu suñu seen i xarakaat seen i yëngatu ci waxtu wala waaw
lii fi nekk rek wala na alhamdulilah rabbil alamin mu dégg ba tëg yéen ci kër sëñ Aliou gii ñu defaral itam wax dëgg yàlla xam naa ne des bariwul waaye sonn nañu fa lool waaw yaakaar naa ne dana bari ñoo xam ne bu fa demee dootuñu ko xam ne loolu kon ñoo ngi ciy sant bu baax ndax amul ñun sëñ Ahmad ak sëñ Aliou mooy ñu tax ñooñu suñu wéeruwaay ñooñu xamal sëñ Modou Moustapha ñooñu ci boole ñooñu boole si kon nag ñoo ngi leen di sant leen itam waaw bu baax a baax di sant ñëpp képp koo xam ne ñëw nga ci màggal gi rek ñoo lay sant bu baax a baax kon li nga doon wax léegi si gànn ci jikko yi nag mën naa waxtaane bu baax ndax dafa yàqu lu ci bari te àddina fëkk ko mooy instrument yi ñu fi indi muy téléphone ak réseaux sociaux yi ak yeneen yi xew te préparé wuñu ci dañu jékki-jékki rek indi ko bu ko defee day mel ni aw xaal bu ñëw rek ak wala këriñ ak xal ak ngelaw bu fa nekkee du ñàkk fu wàllu si moom buñ jegee rek du ñàkk fu wàllu si moom xal bi nag dafa am nu ñu ko war a mën a seet mooy am xel mooy nite gi nga xam ne sëñ Modou Moustapha la ko sëñ Tuubaa digaloon na ko yow li ma soxla ci yow mooy nga nekk nit ñu nite waaw parce que nit ku nitewul amul solo waaw nite rek bu fekkee nite bi nag ci ngay yorum xel xam la ngay war a def xam la ngay war a bàyyi xam li sëñ Tuubaa tuddee lu mat a def la lu ëpp a def la lu bon lu ëpp a def la ko waaw da ngeen ko di fii waxtu bu ko defee xal boo ko yoree tey bu la neexee nga togg ci def ci lu la neex waaye boo ko yorul akum xel mën nga caa lakk bu ca xel ma bokkul mën nga caa lakk loolu nag la fi yii fi nekk ba yàq jikko yi nekk ñu ko jëkk a tàmbalee ci njàngum tubaab ci école te lañ ko jëkk a tàmbalee parce que dañoo ñëw jàng nàmpatal nu mel ne nit ki nga xam ne da nga koy daa féeragul nga di ko jox meew étape bu ne xam nañ ko psychologue yi xam nañ ko étape bu mu toll ci addinaam bu ne xam nañ lañ fa war a def boo tolloo ci dem ba war a jàng xam nañ ne meew man nañ boo demee ba entrée en sixième xam nañ meew man nañ nga dem ba war a def bac ñu dugal ci yow ñàkk a gëm yàlla bu ko dugg ci ay notion philosophique yoo xam ne amul ci ñoom kenn ku ci mas a gëm yàlla daan ci waaw fexe la ba nga def négativer sa bopp fexe ba ne def table rase la négation de soi waaw buñ demee ba nga xam ne nag dem nañ ba nga xam ne yóbbu nañ la nag ca dugal ñu fexe ba jéem laa def loo xam ne liñ daan def di ko fay yow da nga leen ko defal ci zéro ba noppi di ca tiitoo waaw loolu yàq na lu bëree bari ci réew lu bari foofu la tàmbale waaw muy complexe d'infériorité bi ñu imposé ñoom am complexe de supériorité lu bëree bari foofu la yàq waaw lu ñëw ñu consommé am réew da ngay fonk sa culture fonk sa diine fonk sa culture fonk war a dellu si xam ne une constitution une nation waaw xam li ñu war a ci suñu nation boobu nañ war a def ba war a dox du ñu ay dof kenn waruñu koo jàngal suñuy bëgg-bëgg waruñu koo jaral ñu yàq ko suñuy xememteef waruñu ba jaral ñu yàq ko ñu war a nekk benn defar réew mi mu nekkalu fi loolee kat projet de société la boo xam ne noonu la ko Sëriñ Tuubaa ko waaw kenn ku ne yéene sa morom jàmm yéene sa morom sax lu ëpp na nga yéene sa bopp suñ ko jëfee loolu jàmm dañu bay di liggéey waaw liggéey gi mooy tax nga mën a am sa ngor ba kenn du la abali bët ndax ki la mën a dalay sañal te nee na bu boobaa yàlla na fekk muy kala war a sañ ndax xam ki la abali bët fu mu bëgg rek foofu ngay xool kon bu ñu mënee moytu loolu rek alhamdulilah nekk ci liggéey jaamu yàlla fexe ba kenn ku ne am loo as góor day tëdd day am ci lu mu góor te loolu jom a koy may gëm yàllaa koy may nangoo liggéey loolu ak ñu Sëñ Tuubaa xeer kon loolu bu amee bis bi jikko yu rafet yooyu ñu
ñu fexe ba mu dugal ko ci suñuy xol nekk ci suñuy xel loola jikko yooyu dañu war a fi mu toll di sàmmante moom waaye dafa am yu xew ci Sénégal yoo xam ne loolee Sëñ Tuubaa tegtal rek moo ci mën a mucc mooy tax a mën a mucc mooy loolu ma leen wax ndax nit ki li ma koy waxee da ngay gis nit ñu ne diw kat nii la mel te néew na ko koy nett bi waxee ko nam deme comme jëw dafa xew te nit ñi dañuy gën a gëm mooy fa ñu gën a xalaat ne fa la gën a bon waaw bu waxee ne ni rajo bee ko wax wala télévision ba wax wala daal di koy gëm fi saa si gratuit te néew na kañ lay wax ci moom ñu wax ci wax nit bu baax bu ko defee nga gëm muy benn ñaareel bi itam nit ki fi nga ko attee rek fi mu toll ci sa xol rek fa nga koy bëgg a att waaw te doo ko xool ba xam étudier ko jaxasoo moom donjoog moom ba xam lan mooy jikkoom lan mooy xelam lan mooy xalaatam ñetteel ba mooy alal ak daraja kenn ku ne yaa ngi bëgg daraja yaa ngi bëgg alal ku la xaw a xusi sax nga am problème mais Europe boo fa demee da nga mbëkkanteeg nit bu ne la pardon fekk yow yaa ko mbëkk fii da nga mbëkkanteeg nit teyoo ko nga ne ko baal ma mu ne waaye yow demal fële nga naan ma baal façon jikko yooyu dafa mat a génn ci yooyu bu ko defee alal ak daraja ji moo indi loolu ndax ak rëy lay indi te Sëñ Tuubaa dafa dindi ak rëy ci ñun alal ji itam jàpp nañ ne ñu bari gëmatuñu yàlla ngir alal leen gën a lépp bu ko defee loolu ñaar la indi mooy giiroo ak jëkkanti ak booxanti ba tax na koo mënta jaar ci kawam jàll rek da nga koy daal di def ab noonu ñeenteel ba mooy lu gën a garaawati mooy nit ki bu fekkente ne gis nga ci moom loo xam ne jàpp nga ne lii ëppale na la ko rek nga daal di koy bëgg añaane ko loolu yooyu jikko dafa bari te dafa fatt réew mi daf ko fatt mooy nga bëgg a noyyi te doo mën a dund waaw dafa fatt réew mi lu mat a génn ci jikko yooyu kon jikko yooyu lii ngeen wax fii rek moo ci mën a muslu waaw muy delloo ko fa ko Sëriñ Tuubaa bàyyi woon ak mag ñu baax na seen jikko yooyu tedd yu rafet kenn ku ne boo gis sa morom bindee boo gis ak sa morom bindee boo gis li nga yéene sa bopp nga yéene ko wala lu bopp ci lu am yiw nga yéene ko loo mën ci defal ko bu baax nga defal ko ci lu baax di ko yërëm rek la problème bi wajal saxiiranaa yuqiru kabir wajal kabiranaa yu'inu li saxiir ñaan suñu borom ne ko fexeel ba maa ngi lay ñaan xale yi wekk mag ñi yërëm ndaw ah solution ñëw na bu xale yi wegee mag ñi yërëm ndaw jàmm am rek la na ko Sëriñ Tuubaa noonu la ko gis kon nag yàlla nañ ko yàgg màggal ñu ko yàgg waxtaane di njariñam yi di yàgg baawal ñu ko yàgg jëriñoo yàlla may ñu gudd fan ak wér gi yaram ak liggéey bu barkeel njaboot bu barkeel di jaay si numéro yëpp yàlla may ñu wér ak tal ak kàttan boo xam ne danañ ko gën a mën a jaamoo di jaay seen numéro yëpp ñoo ngi sant ñi fi teew ñëpp di gërëm ñëpp suñu xabaar yi ñoo sant bu baax ñu Ousmane waaw ñu ngi leen di sant yéen ñëpp suñu ñun ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax baax a baax suñu mënu jaar ñu koy sant santal na ñëpp itam ci njaboot bi kon alaaji moom waaw ñu ngi sant ñëpp ñëpp laa sant daal képp ku fi teew koo xam ne nekkoon nga ci daara bi nekk nga ci daayira bi bokkoon na lu jàng bokkoon na lu nekk ngay sama wëllëre suñu xarit ku mën a doon ku ne te nga teew ci ak yéen ci teew te amoon yéene teew ci yéen ñëpp noo ngi leen di boole sant bu baax a baax a baax yéen baal naa nag parce que bi may wax dama bëgg sama wax gën a leer ba nga xam ne baal bu ma bëgg a tànn rek xeet ko beneen bu ñëwee bëgg a dàq ba nga des loolu rek la te loolu Sëriñ Tuubaa jàll na ndax noonu la su ko war a mën a waxtaanal ndax léppam dafa jag kon dafa suñu borom tabaraka wa taala li mu yemale woon kenn suñu borom moom man moo ko jël teg ko foofu li ma leen wax léegi dëkk boo xam ne ni ñu ko sosee ngir islam
boobaa léegi siècle la toll mu nekk la deuxième capitale du pays sur le plan démographique ak sur le plan économique loolu bokk doon seet ci àdduna bi amul te l'islam tax ñu sos dëkk amul waaw kon ñoo ngi sant yàlla ñu leen sant ñu leen gërëm ñu ñaan ñu yàgg fee teew ñu ñaan suñu borom faj aajo yëpp di jaay seen gërëm ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaam